C'est chaud. C'est chaud, non? Ah. Li moo tax ma bëgg a dem France toog fa. Dafa tàng. Oh là là. Oh, oh. Oh, tàng na. C'est chaud, Afrique. Et ce que donc toi, c'est d'eau qui se couche sur le poids de l'immunité, sur un beau trembant. Afrique dafa tàng. Borom bitik. Assalamu alaikum. C'est fantastique. Oui, yow da ngaa baax quoi. Voilà, yaa ngi ci jàmm ah oui, c'est ça, c'est ça. Ba nit ñi ñu ngi fay di leen lépp te duñ la fay. waaw am nañu bay am nañu ay clients. waaw bu dund wala rek. Ah oui, c'est ça, oui. C'est fantastique. Voilà, c'est bien hein. Léegi dama bëgg a préparer benn omelette. waaw. Ma bëgg nga jaay ma 3 nen. 3 nen. Ouais, nen bœuf. Nen bœuf. Oui, nen bœuf. Ah, kii nenu bœuf la wala ordinaire wala ginaaru élevage quoi. Ginaar élevage la. Non, ginaar élevage. Ah oui, baax na. C'est bien, c'est bien. waaw. Léegi jaay ma 100 francs poobar. 100 100 francs poobar. waaw. Voilà, c'est ça, 100 francs poobar. Donne-moi beurre dagg. Pot. Beurre pot. 100 francs, oui, 100 francs. 100 francs. Jox ma soble. Soble. ñaata. Soble, jox ma 100 francs. 100 francs soble. Oui. nii. Voilà. C'est fantastique, lii moom dina baax. Jox ma saf-safal quoi, saf-safal. Saf-safal bu mu am rek, saf-safal bu mu am rek. waaw. Voilà, c'est ça. Yow da ngaa baax ah. Oui, ça reste ma xool omelette bi. Waa léegi am nga pain ah. waaw jox ma pain. ñaata. jox ma demi pain. Ouais. Demi pain hein. Oui, allez, calculez le money. Le money. Oui, le money c'est combien? 700. 700 hein. 700. Voilà, léegi defal ma ko ci bouche quoi. Oui, ci bouche ouais. Voilà, c'est ça. Merci beaucoup. Merci. Oui, merci. Il reste mon monnaie. Oui, c'est ça. Oui, am nga ndox mu sedd. Jox ma benn mbuusu ndox bu sedd. Voilà. Merci beaucoup. Merci. Allez, merci beaucoup. Et nekkal ci jàmm. Merci beaucoup. Sénégal moo neex. Sénégal moo neex. Sénégal gi gën a neex gis. Suba teel bu la góor tànn meew. Midi keek ceeb bu jën xobu jur. Ndaxum galaas seet kuy. Ñam guro bi ak taal na di des yaa. Je suis fatigué quoi. Bon, sonn.
taxawaalu gone day jàng boo mënul jàng boo màggee tricherie ngay doon ak sàcc di jël concept jàng yi di ko utiliser n'importe quoi loolu tricherie c'est égal à échec ay leen sàcc boo nekkee xale da ngeen di jàng école waaye jàngoo école coon mooy ngand coon moo mën a woy oh c'est bëf c'est bien caution de lait sàcc baaxuloo wey coon foofu la xaa ma ñëw biisaat la nga xam wala la nga demaat ci beneen chose balaa ko defal beneen ma préparé sama omelette bi aka mën a way ay sax la ak ñoo mën a lekk ni waa xam nga du mu war kat sax fu muy waxee way ay way Dans son manteau rouge et blanc, tu joueras. Dans les cheminées, tu descendras, dont tu as réveillé. Petit garçon, il est l'heure d'aller se coucher. Les yeux sont voiles. Moi, il du riz. Les yeux sont voiles. Vous l'avez dit, moi, il du riz. Écoutez les étoiles. Tout est calme, reposé, attendu les crochettes intendant brûler. Demain matin, petit garçon, tu joueras dans les cheminées, tu descendras quand tu auras réveil. Petit garçon, il est l'heure d'aller se coucher. Toi, tu te bats de ouais. tubaab bi naan ma nii di ma photo naan ma non pas jete di fleur de man de toggal nga ma ay nen di ma ko jox seetal nga ma Bakar Floyd. Away. Balaa ba fa nga tëdd yàlla sa suuf sedde la yaa baax maa liggéey sa kër nag dangaa gore yow leen séq lépp mënuma ko wax bu boobaa du baax man damay togg yaay ma dem
Dans 2 minutes mu ñor 2 minutes. Oui. Yow laay nit balaa lekk da ngaa war a raxasu sangu am hygiène waaye togg dafa metti waaye yaa yore waaye ah Sénégal invité naa leen ci sama plat bu neex bii ma togg omelette la classe. Venez manger tout le monde ñëw leen dëkkandoo yi oh ñëw leen ngeen lekk waaw waay ndeysaan ñëw leen lekk waay waaw waaw seen ñamu bët Wait a minute. Listen. Check. Kooku. Togg mu metti. Les cocochons se jouent pas de machin, se jouent pas les cocochons se jouent pas de machin, se jouent pas dis-moi. Wow. La. Bi maa ngi sax na. La cocochon se joue parler, pas de machin, se joue parler. Bravo. Le ciel est là. Oh, le ciel de Dieu. Oh, sans de type. Oh, quel beau le ciel! Oh, le ciel que j'ai vu rouge, qui dit oui! Hein? Les Atlantiques!
qui dit oui au pied sur le midi, alors gravement tu vas me répondre. Fils imbécile, c'est stable là. Splendidement. Donne des flux en pas à pas. Ah ouais. David Diop. Non, c'est un bon écrivain quoi, là, David Diop là. David Dénéric. Amateur historien. Le David. Dis donc, David. Il a beaucoup travaillé dans l'histoire du Sénégal et l'Atlantique. Quand son mamie nous Japon, Yobu, les dor, les rey. Dans les fleuves de Bandiagara et tout ça. David Diop. Bon Dieu. Le David Chow là. Non, John, même avec. Ah, d'accord, Malaka, mais même tout dit. David. Alchanta. Salut, ça va? Ça va bien? Ça va? Ça va bien, yaa ngi ci jàmm? sant yàlla Et le boulot? alhamdulilah. naa ngi sant. Le carême jangal, tout Alhamdulillah. n'est pas bien. Merci. Nous me sommes dans le vent. Nous me sommes dans le vent. Monsieur Ndiaye en France. Allez, allez. Kii dafay reewantu wala qu'est-ce que sa manière là wala kii. Allez. Ali, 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 Ali. ay waay sama fas yi am na. Nee naa la yóbbu ma France damaa war a dem France nii comme ça. Tiens, dis donc. Allô? Babacar, allô? Babacar, na ma xaar aéroport bu France avec mes chevals rouges. Mon cheval rouge. J'ai porté mon cheval rouge. Je l'ai déjà volé. dama ko sàcc dañu leen a volé ah. gën des poudre. Ali. Attends. kii na ko ñuusu. Ali. Paris de la République yóbbuloo ñu ànd dem gérer comme ça. ay nangam naa. sàcc.
man duma président mais mag président de la république sama xarit la sama collègue la Marème Faye Sall jabaram xam na à l'époque à Ndar ñoo daan bokk di jàngandoo Marème Faye Sall bu xuloo ak président de la république président day daw ñëw sama kër ma héberger ko vous voyez ñuy lekk ay sombi ay mbaxal ay puuj paaj ay karangaay yaa ngi dégg président dama lay expliquer quoi dama lay expliquer yow tu es fou man je suis pas fou mag président de la république nee naa la ay xarit lañu yàq ko président ñëw kër ga ma teg ataaya ñuy naan et cetera man lu ma wax xam naa ko man je suis pas bête oh dis donc je suis pas je suis pas bête mais Madame Faye Sall il m'a connaît téye leen ko damay doon seret bi fee laa ko jëlee rek doon dem Paris ak seret bi Paris laa doon dem ak seret bi mu ni ma moom seret bi man déjà sax maa ngi woo sama gaañi à Paris bon ainsi de suite man je suis né et vacciné taxaw leen ba mu dem da may doon taxaw leen do il est fou taxaw leen ba mu dem man je suis merci beaucoup budul woon yéen mu rey ma merci waaw budul woon yéen dina ma gaañoo voilà xaaral ma fompu toog fii fompu hop mais boy bi moo bëri doole quoi hein kii tuuti mu rey ma yow oh mon vieux boy bi mbër la oh mais un peu kii day lekk dugub ak ñambi ak croquette bassin de merde ça va bien yaa ngi jaay ma gerte 100 gerte 100 francs c'est bon. Merci beaucoup. Hélène Bougnan. C'est très important pour le monde économique et social, là, hein? Mais il n'y a pas de phénomène quand même. On fait du Bougnan. So, Vinci. So, Vinci.
So 20. So 20. So 20. Encore 3. Tiens, on récupère. Souffle, soufflez, soufflez, Ok. soufflez, Tiens, restez tranquille. restez tranquille. Restez tranquille.
Monsieur Ndiaye wala monsieur Gaynde doole lay jaay garawaas bu ngande ay monsieur. asalaamaaleykum waa Sénégal madame et mademoiselle monsieur maa ngi kontaan bu baax ci yéen di leen jox seen wàccuwaay tous les Sénégalais yi nekk Europe partout dans le monde lii moom indi tey lii moom indi pour gaañ a xamee ko noonu. Bonjour monsieur Ndiaye. Ah très bien. Ouais. Ok. Voilà. Moustapha moo ma indi mu loon sama xarit ñu yàggul lool ma ko daan fekk Ndar mu daan ñëw Thiès ñu doon ay gaañ yoo xamante ni wax dëgg yàlla ku gis vidéo bi rek dina xam ne Alioune Badara mii kii mii waxal nii lii muy wax nii dëgg la dëgg wér péng la sama xarit yëpp ko xam très sincèrement. Mais aujourd'hui je suis fâché, je n'ai ras de bol, franchement parler am naa lu ma naqari torop parce que Tafa c'est un voleur ñàkk jom Tafa daf maa sàcc Tafa dafa yokki sama yuur réglé ko nu mu ko neexee mu metti ma trop. C'est un sàcc professionnel xam nga nit ki di nga ñëw seet si la këram nga tegal ko ataaya tegal ko boisson tegal ko les choses comme ça ndekkee mi ngi lay opérer bu la jekkoo nga dem loolu mooy jikko Sénégal. am na ñoo xam ne warunoo doon artisan médiocre. Un artiste dafay digne, un artiste day doon professionnel, un artiste day gëm boppam lu sa nawle bind nga bàyyi ko ak moom. lii ba ma ko dalee bind muy monsieur Ndiaye ba ma ko dalee bind yàgg na xam nga kañ laa ko commencé bind ay 2001 2000 parce que man ba may jàngee école daan jël ay 56e ay 57e ay amat dot yu garaaw laa dajale ma bindu ko loolu moo tax ma créé monsieur Ndiaye muy man ku dul man mënoo liggéey monsieur Ndiaye en classe. Tafa Touré ñu yàgg a toog scénario bi synopsis bi moo nekk nii li synopsis bi la ay mbóot saw nañ ci ba tàyyi Tafa nii la ko téye kaye bi Tafa miin na ko nii lañ ci daan téye muy toog di xool synopsis bi naan ma Alioune Badara boo ci yokkoon lii dina baax boo ci yokkee lee dina baax muy sama xarit mu wiññeeku dem tourné ko. kii boo weddee li ma lay wax da ngay laaj Badou Ndiaye cameraman wala nga laaj Papis Gueye Basirou même Bachir El Bachir ñoom ñëpp xam nan kan moom monsieur Ndiaye. Tafa ñëw dëpp ko yóbbu ko Dakar yaa ngi dégg tourné ko nu mu ko neexee ni lan monsieur Diagne nit ki da ngay jël li nga moom. Tafa sàcc nga pourtant ay doomi gor la nga sa yaay ku gore la xam naa ko je ne peux pas jeter des fleurs de yow ndax jaraloo ma ko sa yaay nit ku baax la man maa xam loolu sa baay la même chose nit ku baax la mais yow yaa bon yow yaa yées yow gore woo doo nitu dara
doo nitu dara yow Tafa man maa la koy wax parce que loo xamante ni maa yow ñoo ci doon toog yàgg nag ak Pape Alé maa ngi lay nuyu à passage xaw ma foo nekk nag ci réew mi mais yow li may wax xam nga ko mais nit ku baax da ngay def lu baax yow doo gor de yow xam nga ni doo gor de lay doo gor nit da ngay sérieux nit da ngay baax munoo goree yaa xam comprendre nga mais lii dama ni il faut ma génn wax ko Jibi Sey laa njëkk a woo téléphone ma ni ko Tafa il m'a déçu Jibi doo nitu dara yéen lu tax yéen ngeen jaame lu tax Tafa def ma lii mun naa ma c'est-à-dire ndekete yoo joué na ca saay kuti yow kolocha gis buura ay cippiri ndekete yoo toj na dëkk bi moom joué na ca mais après que s'agit-il là-dedans léegi après def ngeen ko après lan la nii il faut créer man topp ma bureau kenn di pandang wala may def yëfi ñàkk fayda yooyu de non defuma ko tooñ ngeen ma nag ba ca kanamu yàlla Tafa yow xam nga ni tooñ nga ma yow boo waxee yàlla rek xam nga ni tooñ nga ma gore woo gore leen di leen jël li ngeen moom Tafa nit du gore di nit du jaame ndey ju baax nga am baay bu baax nga am wax naa ko léegi ci début bi être sérieux loolu mooy dëgg mais di nax sénégalais yi di mbubboo leneen lu bokkul aar loolu baaxul bàyyi leen loolu saboté yooyu doxul vous voyez ñu daan dem ba géej di toog di waxtaan di régler suñuy problème di régler suñuy scénario di teg suñuy caaf ak suñuy mbaxal ñaata yoon lañ dëkk Ndakaaru ci maag yow ci benn néeg buñ añee duñu reer buñ reeree duñ ndékki vous voyez ma xam ne lii jëmul kër aar bii ngeen bëgg ku ne ni ñëw ni ci baraj doxul soyez sérieux wala ngeen di liggéey li ngeen moom loolu mooy dëgg sàcc bi ginnaaw mu nuyoo sénégalais yépp nag maa ngi jox ñëpp seen wàccuwaay Moustapha daf maa tooñ wax naa ko point barre sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp di leen ñaanal yàlla kenn ku ci ne di nga lekk sa wërsëg te ngeen teey bàyyi lekkante bi ndax amul sens kii dërëx kee te da ngeen di dee de boo leen di jox seen waajur yi wala ngeen di jox seen ndey yi wala seen baay wala seen doom yi day leen jox lu leew man de xawma yàlla xawma yonent bi xawma lan de waaye man leer na ma ni la man du ma lekk lu lewul de ku ko def nag yaa xam soyez sérieux boo bëggee mën naa laa jàngal yow Tafa boo bëggee mën naa laa jàngal scénario bi li représenté monsieur Ndiaye da nga ko lajj mën naa la koo jàngal après dinaa la wax nan lañ koy def ngay dem bugul moom yàpp lay dundee ngay dem bugul moom yàpp yoo yaay de affaire yàpp lay dundee ngay dem bugul moom yàpp lay tuuti si ko tubay jël la jóg dawati tey mu rëy bukki ba ca mbaaram jaga caam ci ma sa beer saa sati loolu dëgg la ma ni bukki ba ca mbaaram jaga caam ci ma sa beer saa sati ngay dem bugul moom yàpp lay ma ni gaynde bu jekkoo day fàtte billaay wallaay te suñu gaynde yii jënoo jekkoo te lu nu fàtte nga dem alaxira kon bu ñu jàppee naa yi dinañ leen ngëñëm sàq mi leen yëy ba yëy yaxya ngay dem bugul moom yàpp lay dundee gaynde bala laa màtt ba lay yëg il faut que mu yuut ba jéey jibi jaba koy na dëgër na ci faru bay daa ko dëgër na ci déggoo ma wax la def ni mbee xam nga lan laa bëgg a wax sénégalais yi stress bi nga xamante ni woon ñun sénégalais amoon nañ ko bu nu jëlee coupe bi nañ toog 1 an wala 2 ans wala 3 ans wala 4 ans yoo xamante ni borom kër bu uti dem uti dépense di ko am waaw day sonn di nga am maafe di nga am dama su lu xumbala bu boobaa xol yi day naan gaynde yi li ma leen xamal mooy dimbali leen lillahi wa rasul yi stress bi nga xamante ni dans les temps colonial mu ne ba stress
boobu dañ ci yow te coupe bii bu nga ko jëlee rek lépp luy stress day dem. jërëjëf Ndiaye. Touba ngi fi dañuy dem Magal dañuy dem Tivaouane dañuy dem Laayeen dañuy dem Canaba dañuy dem Ñaseen xam nga nag moo ñu dégloo ni ñuy jël coupe bi coppet indi ko muy or boo xamante ni ñun ñoo ko jongante woon am ko indi ko Sénégal loolu mooy dindi stress bi ci réew mi. yal na yàlla dëgëral say tànk yàgg yi nga xamante ni yéen a ko jàpp te ba ngeen jàppale ba léegi bàyyi Sadio ndax lu ñuy wax nag dañ koy jaaree ci Sadio Mané ndax c'est le lion. Comme lion fait la force, l'ensemble de ce gouvernement national qui nous écoute. Je dis, je précise bien mes mots, encore une fois de plus et de moins. Tous que nous suivrons ensemble dans ce pays-là, Ah oui, ça c'est vrai. tout le gouvernement sortirait dans la palais. Mais je vous précise mes mots, sortiraient tous du République du Sénégal et l'ensemble de ce gouvernement aller dans un lieu de fréquentation de RIRE. Comme vous voyez. Mais ñëpp génn bu ñëpp génnee ñu dem seetaane ko ci mbedd mi teg leen seeni oto génn ensemble ñëpp dox sol leen ay blouson ak maillot du Sénégal ngeen génn seen bureau yi yéen ñëpp allez-vous-en tout de suite su ko defee boo leen génnee nit ñi gis leen bonheur mën naa am. télé bi xew ci jamono fitili danañu waar. Ce que nous voulons mooy ñu gérer ko dama ni woyal ma ci gaynde yi Assane. gaynde bëggul moom yàpp lay dunde gaynde bëggul moom yàpp lay gaynde bëggul moom yàpp